bi mbir mi jógee muy opposition pouvoir yëpp dañ ci ànd mais bu ñu garder comparaison bi rek gis nañ keroog tamit premier ministre France mu dem assemblée nationale gars yi kii ko bu baax mu wax ne même ci état d'urgence tamit assemblée nationale dafa war a continuer def rôle am di contrôler l'action de l'exécutif mais pour man président Macky Sall coow li yëpp aussi moom moo ko teg boppam parce que bu dee da nga def déclaration ne da ngay mettre en place un comité de pilotage boo xamante ni moom moo war a def lépp tey moo war a def lépp dans cette affaire là mais waroo jël ay décisions aussi ci ginnaaw boo tegagul le comité de pilotage bi nga waxoon ne da nga bëgg mu inclusif parce que comme da nga jóg bi mbir mi jógee sénégalais yëpp ñëw adhéré parce que en temps normal ay recettes u état la ñuy jël di ko jëfandikoo ak yeneen mais xam nga lii ba ci journalistes yi nga xamante ni sax seen doole bariwul dajale nañu 1 million de francs dem joxe ko sëñ Mountakha jóge fa la joxe 200 millions ñi nga xamante ni mooy les couches li ku nekk jël sa dërëm joxe xam nga xaalis boobu nag saytu ko ak jaarale ko yoon ba nit ñi seen xel dal ci baaxoon na jamono ju nekk waaye ji la raw léegi lan moo tax suspicion bi jóg xëy na mooy que président Macky Sall sa première sortie su doon dafa dem ci professeur Seydi service des maladies infectieuses wala soit mu dem feneen comme ni koy yeneen chef d'état yëpp defee ñu xam ne la gravité de l'heure commandé na mu gën a fésal loolu waaye première sortem dañ ko gis mu mel ni ku nekk ci campagne électorale aussi di def revue de troupe di xool ay tonne ceeb di dox moom kese ñu mettre ko en exergue donc loolu jox xeex bi aussi beneen cachet mel ni ñun dañoo nekk ci jamonoy famine wala jamonoy insécurité alimentaire boo xamante ni toll nañ ci muy wane noonu daal ne am na butin de guerre xawma wala nan lañ koy tuddee boo xamante ni ñëw na alors que ci guerre sanitaire la ñu nekk guerre sanitaire da ngay xam lan ngay jox dayo bi nga xamante ni moom moo gën a mag su defoon loolu ba pare leneen li comité de pilotage bi gérer ko su boobaa dina gën a am coow li yëpp mën na cee bañ a jóg leneen li nga xamante ni bëgg naa ko wax mooy sur la forme c'est-à-dire pourquoi Mansour Faye di def conférence de presse ministère de la santé non c'est-à-dire que ñiy def bu fekkoon ne comité de pilotage am na ñu wutal ko benn caractère général et impersonnel su boobaa bu ñu ko defee foofu dina gën a nit ñi seen xel dina ci gën a dal ñu xam ne lii kat ak peut-être une autorité indépendante su boobaa dinañ xam ne lii kat wala une personnalité indépendante dinañ xam ne lii kat njëriñu amul benn connotation politique ak yooyu parce que wax nañ ko encore une fois pour man non seulement la personne de Mansour Faye pour man ça dérange te dafay créer suspicion mais déjà kenn joxu ko ministère bi mu yor sax dafa dama koy wax depuis longtemps c'est-à-dire que développement communautaire nga am un ministre en charge des collectivités locales nga ñëw ne équité sociale mais équité sociale c'est un idéal qui est poursuivi par tous les départements ministériels ça peut pas être un ministère pour man déjà sur forme c'est un problème on a créé quelque chose pour quelqu'un boo xamante ni xamuñu à quelle fin et aujourd'hui on a vu son ni mu amee problème tey comment est-ce que tu peux dire à un journaliste soo ma laajaatee loolu ma porter la plainte mel ni laaj léegi dañ koy tere ci réew mi pour man c'est inadmissible et que loolu dañ ko war a arrêter léegi état d'urgence tamit c'est pas une porte ouverte pour ngay jël bëgg a suspension des droits pour nga suspendre yenn droits yi leneen li nga xamante ni bëgg naa ko wax Abdoulaye Der mooy ana commissariat bi nga xamante ni ñoom ñoo yor la sécurité alimentaire le ministre de la santé et de l'action sociale la ana waa action sociale ana ñii nga xamante ni dañu am expérience doon nekk ci kaw gi di xool xam ñii seen base de données tey ji buñ ci sukkandikoo mettre leen à contribution mën nañoo dem sans tambour ni trompette mais loxo bu tàmm gudd aussi su bëggee xëy na day gàtt day poser problème pourquoi suspicion am ci ne est-ce que niñ joxee marché yi baax na c'est parce que dañoo amoon habitude di joxe marché yoo xamante ni ñu ko doon joxe yàlla xam est-ce que ki ñu ko jox moom lañ ko war a jox loolu tamit légitimement et je persiste aussi que effectivement ki ñu jëndee li nit ñi di poser question mooy pourquoi l'État du Sénégal jubalul ci ki nga xamante ni moom moo am le stock suffisant muy Dreyfus bi mu wax jënd foofu c'est une multinationale peut-être que am na ci yoo xamante ni bu ko defee mën na am na ñu mën a dal ci kawam parce que ay organe de contrôle yoo xamante ni droit international mën na dal ci kawam peut-être que loolu moo tax
keneen dem jënd ci moom jaayet état du Sénégal mais quoi qu'il en soit li ma jàpp mooy même bu fekkee ne 1 franc la même bu fekkee ne 10 francs la mënuñu nangu mukk li Idrissa Seck doon wax te d'accord ma ci ak moom dañ ndox mi fay lakk gi kenn du ko segg ak yooyu foog ñu segg ko nag waaw foog ñu segg ko parce que xam nga lu tax dañuy bañ mu am ay précédents dangereux te li tax ñu war ko segg mooy justement parce que ça a sabordé presque tout le travail qui a été fait depuis le début léegi le débat s'est installé ñun installé wuñ ko pourquoi bu fekkee ne débat bi ñorul woon xom mais lan moo tax Mansour Faye def conférence de presse li tax mu def conférence de presse moom xam na ko li tax mu ñàkk tooy xepp moom xam na ko justement parce que. et puis salle bi amoon na climat. parce que les craintes. si salle bi amoon na climat. parce que les craintes ba pare Abdoulaye Dé parce que les craintes sont légitimes parce que ñiy wax yëpp ne jarul saytu. ñooñu ndimbal yi concerné wu leen de ñiy joxe ndimbal mi yëpp concerné wu leen. c'est-à-dire que on est. ñiy joxe ndimbal yëpp ñoom concerné wu leen ñoom waruñu cee bokk ñoom. loolu tam c'est un problème léegi nag les chiffres yi ñu doon wax autosuffisance en riz. Serigne bi Faye léegi li mu wax dafa am solo loolu mooy la réalité du Sénégal léegi est-ce que bàyyi nañ léegi taux de croissance léegi est-ce que bàyyi nañ waxu émergence coronavirus nous ramène à la dure réalité du Sénégal bi ñu doon wax ñu naan ñu ay affaire partisanerie la justement du partisanerie xëy na nous on a la chance de faire le pays de tâter le pouls soo génnee Dakar gii wala bala ngay génn Dakar fii nga am problème nga gis nit ñi ni ñuy dundee nga dem foo xamante ni gis nit ñi accès à l'eau accès universel li ñuy wax nii Mame Boye Diao xam na ci dara il vient de Kolda la réalité mooy tey nit ñi dañ leen di jox lu ñu saabu bu ñu sangoo tous les hommes politiques sont sur le terrain pour maye saabu on est dans un pays boo xam les gens amuñu saabu et après on vient nous dire que nit ñi tey jii kan moo ci am problème mu saabu ci ñun ñi mais am na ñoo xam dañuy dem di leen may saabu ba pare di ko photo di ko wane ci internet bi c'est ça la dure réalité de la vie Madar amuñu ko Madar c'est ça le Sénégal aujourd'hui donc pour man soyons beaucoup plus humbles gouverner générosité la nañu ci def yërmande nañu bàyyi ñi am poste am domba tànk tey foog ne ñoom ñoo am le monopole de la vérité jàpp ne ñoom ñoo gën a bëgg réew mi li ñuy joxe nii du action de solidarité c'est une obligation ñoom ñoo ko moom 200 millions Sëñ Mountakha kan moo ci gën a yey waa Sénégal yépp sunu 1 million yi convention des journalistes joxe kan moo ci gën a yey Sénégal yépp mais c'est ça la vérité li ñu leen di jox ay bu fi kenn tàccu kenn bu fi kenn wayal kenn bu fi kenn tëggal ndënd kenn c'est votre droit seen xaalis la te demandez plus parce que nous sommes vers un horizon très incertain mais ñaari saaku ceeb benn butéelu diwlin ñu bëgg a filmer la ko wane la ko su ma doon président li mu filmer port noonu sax duñ ko filmer